Attention, le gentleman des producteurs Matawali présente Mam Cher Nyang, petit frère de Ndongolo au King Club de Sali. Rendez-vous le dimanche 19 décembre, Leydon. L'entrée est fixée à 3000, VIP 5000. C'est le 9 CENI réservation au 77-282-2714. Nous sommes bismi Mati, Talibé Sherafal, Kharitu Wali, Domi Aywali. Kile Mam Cher Afal, Bolek Wali, Moubeg Kolol, Bayamale ou Koglen, Moubeg Gnyep pour Montarit Nyep Kobeg. Ndai Nyang Waker Serin Sali. Couture de mia imam d'ara sen ak maget jay adama borom nga paru talibe serigne saliou bangok ko tude mune dam dom nday aliou janya di xaritou mam cheikh dom nday fangok ki yi dom nday elage dole doxul jam talibe mam cheikh afal beug lol ndongolo jigenu ndongolo bi mo beug mam cheikh bamou jeex malako wax beugul ludul mam cheikh afal ak serigne abdou karim mbake jigen ju man gor gangok tokan la ñune woli mam cheikh ko tude mune oum jagne borom maroc yaq yaay baba jagne soppe ndongolo bangok mi dañ mi fo tuddé ndongolo mu joy bëgg lol mam cheikh ak ndongolo té diko jappalé ko tuddé mu né maoudou touré tapisserie serigne babacar si ki ay borom djourbel palu jaay katou téléphone bangok borom marché numbe tiop place am tuddu kër mam cheikh ibrahima fall mu di baye fall pire man dom yaay fatou tiop ak men jaay ndey jaay mu serigne saliou télé xey goudé wacc malako wax lu mam serigne saliou wax ko gënal ndey jaay néwul suma don gor mam cheikh ko tuddé mu né ngañ dem ba borom richard toll soppay ndongolo bëgg lol mam cheikh muy jappale mam cheikh ci xelam ak dolem lu mam cheikh wote ma nga ca mam cheikh koy wo mu ne sol borom pikine borom bura nga ok soppay mam cheikh xaritu mam cheikh domu ndem malako wax sol mi fu mam cheikh pikiro mu nan fay dom mam cheikh koy wo mu ne cham dor borom cote d'ivoire soppay serigne fallu mbacke bangok ki beug ndongolo bañ koy wowe ndongolo numéro 2 di mak ci wa vip mam cheikh ñang de ke xelal mam cheikh diko tek ci cote mam cheikh koy wo mu ne mbeng sek borom mbacke bawol borom touba soppay mam cheikh bangok beug lol ndongolo mu serigne fallu ñu di ci wo dibiteri wa mbar ma nek ci diwanu bour beugante lol bokk nday ak baaya malako wax dibiteri wa mbar ma ñi luñu lakul baxul beug lol ndongolo beug mam cheikh deggal wa mbar ma nek ku leen fa deug ne leen mass bokk yi xew xew bangok rendez-vous bi le dimanche 19 décembre lay don ci King Club bu Sali deggal matar wali le gentleman des producteurs ak mam cheikh ñang l'artiste frère de ndongolo ne ñi ci wo ñep bayiwu ñu kenn man di jekul nak ma nga ci bi fekk len ma fo ñun détéral nañu ñun señ Saliou.